asalaamaaleykum wa rahmatullah. lii ab jaar-jaar la bu amoon ci diggante kii di sayidina ali ak kii di qaadi Shurayh nag nekkut woon saxaabi waaye taabi'i la. dafa tuub avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àdduna waaye avant muy gisee ak moom yonent bi daal di génn àdduna. ci gannaaw loolu mu ñëw ci kii di Abu Bakrin Siddiq. biñ ñëwee ba ñu seq waxtaan ba noppi Abu Bakrin Siddiq daal di seetlu ci moom lii di ak maandu mu daal di ko fal mu doon ab attekat. biñ demee ba ci jamono imaam Ali radiyallahu anhu, Ali dafa amoon benn mbubam bu ko réeroon benn yahud yor ko. bi mu ko gisee ci loxo yahud bi ñu daal di ko xëccoo, yahud bi ne ko moo ko moom, mu ne moo ko moom. ci la ko Seydina Ali ne ko nañ dem ci kii di qaadi Shurayh ngir mu atte ñu. bañ yeggee ci kii di qaadi Shurayh ñu daal di toog, imaam Ali nekk ci kaw ndax moo nekkoon xalifa. kii di qaadi Shurayh ne ko yow imaam Ali, fii da ngeen fee ñëw ngir ñu atte leen, kon da ngay wàcc yaak moom yépp ngeen yemoo ba ñu atte seen diggante ba noppi. ginnaaw loolu qaadi Shurayh daal di laaj Seydina Ali ne ko yow Ali, mbub bi yaa ko moom, ana lan mooy say firndel wala ana yan seede nga andi? Seydina Ali ne ko kii ma àndal de sama jaam la te seede na ne maa moom mbub bi. mu ne ko an sa ñaareelu seede? mu ne ko sama doom bii di Xasan tamit seede na ne man maa moom mbub bi. qaadi Shurayh daal di ko ne dëgg la mën naa nangu ne jaam bi de sab seede la, waaye kii di Xasan sa doom la, kon du la mën a seede fii. bi Seydina Ali waxee loolu ba noppi, yahud bi dem bay bëgg a wax, qaadi Shurayh ne ko noppil, danga may ba ma wax ak moom ba pare. ci la qaadi Shurayh daal di gestu Ali ne ko Seydina Ali, su fekkente ne yow mbub bii ñaari seede yi rek nga ci am ne ñoom ñoo la seede ne yaa ko moomoon, kon mbub bi moomoo ko, yahud bee ko moom. mu daal di gestu yahud bi ne ko jëlal mbub bi te dem ndax yaa ko moom. yahud bi daal di jàq lool ne kii di amirul muminin doon jiitub jullit ñépp, kii mën koo atte teg ko ci yoon, ne kon de diine bii rek mooy diiney dëgg, diiney islaam nag mooy diiney dëgg ak maandu. ci la yahud bi ci boppam daal di tuub ci kanamu kii di qaadi Shurayh. ginnaaw bi mu tuubee mu jël mbub bi nag ne da koy delloo Seydina Ali ndax xam na ne Ali moo ko moom. ci la ko qaadi Shurayh laajee lu waral loolu, mu ne ko dafa amoon benn bés saxaaba yi di dem guerre, ma topp seen gannaaw doon doxi samay soxla. bépp matériel boo xamante ni waddal nañ ko ci yoon bi rek ma for, ci laa foraale mbubam bii daal di ko jël nag di ko sol. waaye maandute bii ak njub bii ngeen di doxal yéen jullit yi moo tax ma wax leen fan laa jëlee mbub bi, waaye dëgg-dëgg mbub bi Seydina Ali moo ko moom. ginnaaw bésu tey bii nag tuub naa dugg ci islaam ndax xam naa ne diine islaam rek mooy diiney dëgg. kon yéen samay mbokki jullit, jàngat bi mooy képp koo xamante ni yàlla nattoo na la ngay atte, moo xam borom dëkk la wala yow sax mi doon kilifay kër gi, na nga jub te ànd ak maandu te xalaat ci borom bi tabaraka wa taala. ndax bu ñu fàtte mukk ne lépp lu fi waay atte ci àdduna, moo xam mu jub wala mu dëng, bu yowmal qiyaame borom bi tabaraka wa taala dina la taajaat nga attewaat comme na nga ko attee woon. te su fekkee ni na nga ko attee woon ci àdduna baaxut, bu yowmal qiyaame dinga ko riccu. yal nañu yàlla borom bi tabaraka wa taala may ab njub. su fekkee ne vidéo bi neex na la, aimel te nga abonné te nga partagé ko ak sa xarit yi, ndax seen bii ay histoire yu am solo rek lañ fiy dugal. wasalaam.